aduna heli wali jali so wana mo yeli dañata ko ñaami so wana mo yeli dañata dole ndare aduna koy funti foyde gore njam fo heewi alhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokki ami internet yi nga xamanteni ñoo baxo ak top Pape Niang social rawatina ci chaîne YouTube bi nga xamanteni moy Pape Niang officiel di PNTV ak and taxawu ñu wéré di ta yalla rek tax ayu bis ci ginaaw wonon na len xalé bi tok li tax ñu neub kanamam du dara waye ndem jigen la ay atam tollu ci ñaar fukki at ak juróom ñaari way juróom yi ko meñ génn àdduna ñoom ñaar ñëpp ci lu yàggul dara waaye papaam ak yaayam bàyyil ko fi ak njaboot gu sew mu nekk ak juróom benn rakkam di jugakat daanu ak ñoom nekk ku am jom lool nekk koo xamante ni doon na def formation ci santé ba tàmbalee nekk ci liggéeyam xelam tàmbalee dal mu xam ne daal donte ni sama ñaari wayjur génn nañ àdduna yàlla mi ngi may dimbali gëm naa ni man ak sama njabootu yaay gi duñu fande waaye tawat bu doy waar dal ko muy feebaru kyste bi nga xamante ni feebar bi dal na ko nag tàmbali koo yàqal liggéeyam ndax ku am feebar métit di am ay saignement yu doy waar di nga dem ba fa nga doon liggéeyee buñ la xoolee dinañ li yow dootoo mën a liggéey mën ngaa toog waaye jamono tey mbokki léegi allahu akbar man Pape Niang maa ci xam dara bi nga xamante ni sama ñaari wayjur génn nañ àdduna ma nekk ak sama grand frère ak Baye Sewru ak samay mag waaye gisuñu woon kenn mu metti lool foo daw jëm duñu la dimbali waaye nit duñu bëgg sax ku la dimbali ngay gën a sonn ak a tumuranke nekk ci fitna ak jaaxle goo xamante ni danga naan man fan laa jëm yàlla ni la fan nga jëm mooy man yàlla maa la teg natt bi te dinaa la tàggatal ay jaami yàlla yu la taxawu te yàlla rek tax ku mel ni yaa Ayda keroog bi mu seetaanee vidéo xale bi le dani ma pap foo mënti dugg lijjantil ma numéro xale bi may jokkoo ak moom weer wu yàlla sàkk la ma ko yéene ci sama doole ma jàppale ko ngir jirim la baayo la lu ko way defal mérito na ko rawatina mu tëdd tawat moom xale bi keroog bi mu fi jógee ma defal ko vidéo mu dem ñu yónnee ma lu tolloog fukki junni ak ñaar yooyu ñaari fan lañ ci teg mu woo ma ak njaaxle gu doy waar ni ma sëñ Pape ma ne ko waaw mu ne ma man de ragal naa ni dinaa faatu ma ne ko lu tax mu ni feebar bii nga xamante ni moo ma dal ragal naa tiit naa opération bi juróom-ñaar fukki junni lañ ma laaj tab sëñ Pape fan laa koy jëlee man ak sama rakk yi dañuy toog lu tolloog semaine yàlla duñu am lu ñu lekk te li may gën a metti mooy sama rakk yi bu ñu xiifee amuñu lu ñu lekk dañuy dem ci bassin bi ku ñu fa dajeel tàllal la loxo di la ñaan ngir lu ñu jënd lu ñu lekk amaana ka leen di dimbali sax du xam ñii dëgg-dëgg lan moo tax ñuy tàllal seen loxo waaye nee na gënalu ma su ma amoon li ma gënal damay continuer sama liggéey di jàppale samay rakk comme na ma ko daan defee te yàlla rek tax mu teel a wax dëgg yàlla sas bu rëy tegu ci kawam mu diis lool ci moom ñaar fukki at ak juróom mu nekk ku am jom moo tax maa ngi sàkku ci yow mi seetaan vidéo bii kaay nga jàppale xale bii te yàlla rek tax dinaa leen jox numéroom ci biir vidéo bi képp koo xamante ni mës nga am ndey ak baay mu génn àdduna wala nga am yaay mu génn àdduna wala nga am baay mu génn àdduna te yàlla soppi sa dund maa ngi ñaan ci yàlla na ngay bàyyi xel xale bi nga xam ni ay atam ci ñaar fukki at ak juróom la toll. bi ma defee vidéo bi ñu yónnee ma loolu ma daal di koy woo fexe ba am numéroom daal di koy yónnee juróom-ñetti junni yi ni ko gaaw. ba ma ko joxee rek dani ma sëñ Pape dañ maa téye damaa dem hôpital ñu téye ma
ni ma boo gaawul def sa opération bi mën nga cee jële ak loraange goo xam ni say rakk dinañ jooy seen yaay waaye boobu mooy tuwul taxawal ngir ñu jàppale la te yàlla tax waaye ki nga xamante ni bëggul ko tudd turam wax dëgg yàlla bokk ci association bu ñuy wax solidarité Baytumaan solidarité Baytumaan nekk solidarité bu am buy social buy jàppale néew ju doole yi te yàlla rekk tax moom mu bokk ci daal ni ma sëñ Pape man su ma defee defaaleel naa waa solidarité Baytumaan mu ni ma sëñ Pape ñaata nga amagum ma xamal ko ni ko li ma fi am de bariwul mu ni ma loolee nga fi am bàyyil ko xale bi na ko fajoo maa ngi lay yónnee léegi juróom-ñaar fukki junni sëñ Pape nga tegal ma ko ci loxo xale bu jigéen bi ngir mu dem tàqalikook feebar boobu nga xamante ni moom moo koy fitnaal guddeeg bëccëg suba ngoon moo tax ñu fas yéene yëkkati juróom-ñaar fukki junni yi nga xamante ni mi ngi bàyyeekoo ci kenn koo xamante ni membre la bu nekk ci solidarité Baytumaan yëkkatee xéewal gi teg ko ci sama loxo noonu laa koy yëkkatee teg ko ci loxo xale bile te yàlla rekk tax acca bismillah am ñaar fukki junne ngi nii ñeent fukki junne ngi nii juróom benn fukki junne ngi nii juróom benn fukki junni ak ñaar ak ñeent ak juróom benn ak juróom ñett mu nekk juróom ñaar fukki junni yaa liggéey sa xaalis mu leew la nga jël sa ñaq teg ko ci sama loxo ma defal la ko fi yàlla gërëm boo seetaanee vidéo bi sa xol dina sedd ak ñëpp ñi nga xamante ne yëkkati nañ seen ñaq jox ma ko ma tegal leen ko ci loxo xale bii ñaari kàddu rekk laa bëgg xale bi wax ko mooy mu sant ñi nga xamante ne ñoo ko jàppale ndee gum te képp ku ko bëgg a jàppale mu joxe numéro am fu waay nekk lillaay wa rasuulihi yàlla xeebul yàlla yéemul jàppale leen xale bii te yàlla rekk tax jàppale leen xale bii te yàlla rekk tax jàppale leen xale bii te yàlla rekk tax képp ku bëgg sa njaboot barkeel daal kaay nga barkeel njaboot gi nga xamante ni seen ñaari waajur dañoo dëddu te yàlla rekk tax mbaa kontaan nga. asalaamaaleykum kontaan naa bu baax a baax bi dama xamul sa lan laa war a wax mais ñëpp ñoo xam ne jàppale ne ma maa ngi ñaan yàlla li ngeen bëgg ci seen àdduna yàlla leen ko yàlla defaral xale yi ngeen taxaw ak man mi du ma leen mës a fàtte amaana ne situation la rek waaye man mii dama daan dimbali ay doomu aadama mais tey bu nit demee ba di ma dimbali ma xam ne yàlla suñu borom moo ko dogal ma leen ñaan di leen sant di leen gërëm di wax leen ni ngeen teg sama loxo doo leen si mës a rëccu dinaa faju ba wér dinaa continuer sama liggéey jàppale samay rakk di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax lu ma leen gërëm rek doyut parce que daanaka dégguma olof bu baax mais maa leen di ñaanal fépp fu ma jullee rek dinaa tàllal suñu borom jàppale leen seen xewal yi gën a mën a yokk muy baawaan di saawaan. tey képp ku la bëgg a jàppale ndax mën nga baamtu numéro bi nga xamante ni yàlla dogal na nga am ko ci diggante bi ngir ku la bëgg a dimbali te yàlla rek tax mu jàppale la te yàlla tax ndax mën nga ñu jox numéro bi. waaw mën naa leen jox numéro bi kay. 78. 78. 342. 342. 82. 82. 08. 08. 78. 342. 342. 82 08. ndax mbaa fi ngeen dëkk bu dee taw du seen. dee seen kay daanaka boo xoolee sama première vidéo waxoon naa ko dañ ñoo boole ci benn néeg ñuy fanaan foofu muy tawte côté boobu tamit ku ñu mën a jàppale même bu fekkee ñaari néeg wala ñetti néeg sax baax na man bëgg naa ku ma ci jàppale parce que dafa métti ngay yeewu sa rakk di tëdd sa wet ngeen di tawte keroog sama ordonnance ba ma ko fi andee dafa tooy xepp bëggoon naa sax amaana ni sax bu tey démb doon tey dinañ doon gis neneen nu boo ko tag lii parce que wax nga ko ci sa biir wax daanaka ñàkk yaay day tax yow dootoo amati dara ci àdduna bi booy liggéey sax dañ lay tuumal boo génnee dañ lay tuumal parce que daanaka boo xoolee rek situation Médoune dafa métti ñun 7 bant yëpp ñuy tëdd ci même néeg boo xam ne bu sennee il faut ñu booru ñun ñëpp dafa métti foofu tam maa ngi sàkku ndimbal koo xam ne bëgg nañoo mën nañoo jàppale te yàlla tax nañu jàppale même bu fekkee kër goo xam ne sax ñaari néeg la bëgg naa.
ndeysaan dégg ngeen ko wax na bëgg-bëggam li nekk ci xolam wax dëgg yàlla doon xale teewuta am jom waaye doon xale teewuta am ngor ndax lim fu waxu jom la waxu ko am ngor la yow miy seetaan nag mi ngi des ci yow lan nga ko yéene ngir jàppale ko xale bi te yàlla rek a tax ndax yàlla xeebul yàlla yéemul lu waay def sa bopp àdduna kenn deful kenn lenn kenn defalul kenn lenn lu waay def sa bopp kaay leen barkeel seen alal ma defal leen ko fi yàlla gërëm suñ borom defal leen ci fayuk àdduna ak fayuk alaaxira jaamu yàlla gi gën a màgg ci jaamu yàlla yi mooy nga jaamu yàlla ci jaamam ñi te yàlla rek tax ak Pape Niang social sama yéene mooy néew ju doole yi xam ne ñoom ci société bi lañ bokk ñu di leen dimbali ci seeni ñàkk ak seeni tawat te yàlla rek tax yàlla na leen yàlla fay jërë ngeen jëf